لا إله إلا الله لا إله إلا الله Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah لا إله إلا الله لا إله إلا الله منصور خان لا إله إلا الله لا إله إلا الله منصور خان لا إله إلا الله لا إله إلا الله فعل لا إله إلا الله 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 شيخ إبرا لا إله إلا الله لا إله إلا الله Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah Musa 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 la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha
la ilaha illallah. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. bokki taalib yi fi teew di bokki jullit yi rawatina njabootu Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall ñooy bëgg a jottali ab nuyoo akub siyaar bu bàyyi ko ci Seydina Omar Seck général ak soxna Diagne Cissé jaalibatul maraqib ak sëñ Babacar Koria mii toog ak mboolem njabootuk alalu Cheikh Ibrahima Fall ñoo dellu siwaat sukkaat fii fi sunu kanami yaakaar di sunu jëwriñ di jëwriñi Cheikh Ibrahima Fall muy sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda ñun ñëpp ñoo bokk di àndaat di ñaan yàlla sunu borom sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Fall Mbenda yàlla na fi sama borom gën a yàggal ci dolli ko wér di ko ñaanal jëwriñam ji ci kanamam kilifaam di yaakaaram di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi toog jotaay bi Cheikhul Khadim ñi ngi ñaan yàlla sunu borom mu yàggal ko fi lool ci dolli ak wéram di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall kaddu yooyu nag ak siyaar beeg nuyoo bi ñu koy teg ci loxol Serigne Dame Fall di jëwriñu Serigne bi yor kàddoom ñu gën koo xam ci Serigne Dame Soda mu toog nii dend ak Serigne Cheikh Fall moom Serigne Amdi Fall mii ak mboolem rakkam yi ak murid yi fekk yépp di jëwriñ yi Serigne Dame njaboot gi dee ngi nii ñaan nga de yaa ni woon tàllal leen bin jotee baatum ndigal bi muy liggéey bi di bàyyi koo kër sëñ Touba di ñëw kër Cheikh Ibra keroog ba ci Serigne Amdi Fall mi jotee nga woo murit bii mu ànd ak ñenn ci mbooloo mi ñu sukk fii sëriñ bi wax nga wax mu dugg seenum nopp mu wóor leen ni li sëriñ bi bëgg moom dina am ñu tàllal seeni loxo ñu ngi koy seetaan ba léegi nga wax lu leer daa bëgg nga ñaanal ko nu masa mel ren raw ci waaye am na de sëñ Dame courant bi daa yokku de waaye wàññikuwul sa waajur bu baax wa Serigne Cheikh Fall jëmb mi nga xam ne moo jëmbat lii te wóor na ko lum jëmbat du naay du mar lii moo ko jëmbat am na lum leen waxoon de maa ngi ci seen biir ànd na yéen ci fu ngeen mën a jëm téye leen seeni tànk sampub Cheikh Ibra Fall la de moo tax bi mu ñëwaatee ci boroom ku ne xam na ni la sëñ Cheikh jëmb daan wax li ma yor daa soriwul te du jeex ti bu joxe rek ñii dey mu noppi na noo am jàmm ndax ku yaakaaroon ni kenn du la xam kenn du la dégg kenn du la gis doo man bay jëf ñu dox ba ñépp jàpp ni yoon wi daa tege ci seen loxo ku ne xam ne ne kan àndalu naxu leen waaye fii ñu ñëw de xam ne ni yokku nan nga waxoon na ñoom ci liggéeyu tabaski yi te fekk am fu mu leen fekk muy Mbàkke Xewar di daaray Seexul Xadim jee nga xam ni lim bëgg a dégg ñëpp xam na ko mooy liggéey bi daa yegg ku mu mënta wax loolu man sëñ Amdi Fall téye saw làmmañ foofee la digaloon général mu nekk fa mboolem alal ji koor gi fekk ko fa mu ñëw tàmbali indi fi lu rëy ñu jox ko baatum ndigal ni ko wéyal ca Mbàkke Xewar
Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacke nag moo ne woon Cheikh Modou Fallou ndigal lu mujj mopp doole Omar dellu Mbacke xewar ne fa ban wori ba fii mu sukk ci yow ma nga Mbacke xewar gaal gii nag day dem ca Cheikh Rafal xam ni lu ci waa ji teg gaal gi bato bi dina ko yóbbaale kii du fees du ni daa si sarse du kërwe amul du waañ kenn du ko sàcc mooy gaalu Cheikh Rafal bi muy Tabaski yi nga xam ne fii lay départ ci kër sëñ Modou Fall Mbenda sëñ Amdi Fall yor baar bi mu jëm kër Cheikhul Khadim sëñ bi soññ ko wax ko li mu ko wax mu soññ mboolem alal ji ñu dugg ci dëkk bi laaj ay Tabaski ba am lim bu nu am àndandoo ñoom ñëpp ñi ne ci réew mi ñi mën a ñëw ñi mëntu ñëw fab seen addi yónnee ci réew mi waa bitim réew fab seen addi yónnee sëñ daam kenn manqué wu lii daal bu yoone doon am njombite ñu ne général mii ak soxna Jaalibatu jommal lan yoon wi ci liggéey bi ak ni mu demee xar yi nag defe naa gis nga ko lim bu toll ci juróom benn fukki xar ay xar la sëñ bi laajoon waaye Omar de daa am lu kàddu gu sëñ Mbay si la waxoon sëñ Modou Aminta su ma jëm see fi yow lu ma jekk mu ñëw sëñ Modou ree fi ne sëñ daam lu waaye di wax bu yóbbu ma xool ko Daaru Bayre Fall mi ngi nii jàkkaarloog moom kaw Saro Fall info sëñ Asan si la mi ngi nii ak sëñ Ibrahima Ndaw sëñ Modou sëñ Mbay moo ne ko lu ma jëm see ci yow lu ma jekk mu ñëw fii dara du fi réer Soxna Jaañ fii lu fi dugg raw na moo tax bi nga laajee xar ñu am juróom benn fukk bi ni ñëw amu fas dañ ko cee boole kon juróom benn fukki xar ñëw na fi wu ànd ko fas boole wàcc seen jëmm yii jox ko àdduna ak àllaaxira jëm di ñaan yàlla su borom mu nungul leen jëf ji di ñaan yàlla su borom mu yokku leen kartan wallahi kii du war sëriñ bi wallahi kii du war sëriñ bi ak bëggam bu ko amoon kër Cheikh Rafal gépp moo ko yor moo yéene mooy pas-pasam moo di bëggam waaye Omar da nga am ndimbal rek mënoo nit ñi saa borom ma la dimbali rek ci doxin wii nga dox am ngay mag am ngay nijaay am nga ndey ca ñooñu ñëpp ku ci nekk mën nan laa laaj ñoo tudd waaye fii ba Sapon su wàccoon Sapon tey ñoo xam ne kii mooy général xamuñu nag fu ko saamaam dencoon ak fu mu ko jaaral ba indi ko ci kanama njaboot gi mu def lii mu def jërëjëf Seck jërëjëf Seck Serigne Cheikh Fall sa muru ci maam yaa ngi nii bëgg a liggéey sa maam lool moom rekk ne ci seen xol liggéeyal Cheikh Rafal nag sëñ Daam Soda lépp a ngi ci biir liggéeyal Cheikh Rafal lépp a ngi ci biir ku bëgg a siiw da ngay liggéeyal Cheikh Ibra ku bëgg bayre da ngay liggéeyal Cheikh Ibra ku bëgg wërsëg da ngay liggéeyal Cheikh Ibra ku bëgg raw ci sag maas da ngay liggéeyal Cheikh Ibra ku bëgg gudd fan da ngay liggéeyal Cheikh Rafal ku ko jox bari le ku jox Cheikh Ibra bari le ndax li coow luy bari bari moom la Sëñ Tuubaa joxoñ waaye li coow luy bari bari Cheikh Rafal dong la Sëñ Tuubaa joxoñ Cheikh Rafal Sëñ Tuubaa la joxoñ kon ndokk ñoom bi nee ñooy alali Cheikh Ibra alal jaa ngi nii lu ko neex na def moom rek la ñuy déglu seere moom Seydina Omar Seck ay kàddu ci sëriñ bi nee na ginnaaw bi mu ko ñaanalee mu yàgg fi te wér nee na addi yi jëm fi indi lépp defaat na ko addiya ngir sëriñ Amdi Fall yàgg fi te wér nee na bu fi yàggee rek mooy sunu njariñ nee na xar yi dey da leen a yabal ni leen dem nañ jëli ko moom moo ko wut nee sëñ Babacar a ngi nii ci ginnaawam nee na pap Touré mi ak Seex Kan nee na mat nañ ci seere ba sëriñ bi joxe ndigal nee na wallaahi sëñ daam na nga ko waxeen fu laal rek daa daano nee na bis ban doon dem njaareem bàyyi Seex Kan mii toog mat nañ ci seere nee na sëñ Gunda Fall mii moo ko woo
ni ko sëñ bi ne damaa gis ngeen indi xar yu rafet ñu ne ko ci xar yi lañ jëm ñu ne ko ci xar yi leen jëm nii de xar yooya xar yooya Cheikh Rafal mi amul kumpa xam Cheikh Rafal mi amul kumpa xam na ni bañ fay dem di ko jëli million la ñu ban fay dem di ko jëri benn million la yor waaye ñeent fukki xar ak benn topp nañu waaye ñeent fukki xar ak benn toppe na ko fa kon loolu doole nee kon loolu sa doolee faal dama agsi ba ca daral ga nee daa agsi ba ca daral ga ne waat naa ci sëriñ Amdi Fall daan ni waat naa ci sëñ Amdi Fall dama jógee fii te yóbbu ma xar yi du ma jóge fii ci yóbbu ma xar yi may ñëw xar yi topp nee na bi muy ñëw xar yi sëñ Amdi Fall boole na koo xar yi nee loolu rek la doon seere tey ñaan lu wuñ ko nee na tey de ñaan loo wun na de dañ laa tibbuloo dan laa tibbuloo xale li Cheikh Rafal gépp nga def ay milliardaire ale li Cheikh Rafal jëpp nga def ci ay milliards non bu leen defee ay milliardaire nee boo leen defee ay milliardaire loo bëgg man loo bëgg rek mënu na wallaahi loo bëgg man wallaahi loo bëgg mënu na waaw wala na def si ñëw aaju faju sax nee wala nga def ci ñoom li gën a gaaw aaji ju faju loo bëgg rek man loo bëgg mënu na loolu gën a gaaw am nañu ami milliards ci fekk ñu ne fi sëñ daal leen di nuyu yéen ñëpp ci turu sëriñ bi ñu jottali am nuyoo bu bàyyi koo ci moom jëm ci mboolem yéen murid yi nga xam ne yéen a fi toog kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ Moustapha doon jottali di ko jottali ci turu sëriñ Omar Seck mi nga xam ne mooy jëwriñi alali maam Cheikh Ibrahima Fall wax ji nga wax dugg na sëriñ bi lool sëriñ bi nee na mi ngi sant mi ngi gërëm wax na ne xolam sedd na lool wax na ne Omar Seck góor la loolu moom mi ko xam ne li tax mu wax ko ndax Omar góor la sëñ wax na dëgg ndax ba mu tàmbalee jël ndigal fii ci sëriñ bi ba ci ndigal lii nga xam ne moom lay jottali tey jii amul benn yoon bu mu noppaloo xam naa sëñ bi noppaluwut de waaye moom mi noppaluwut keroog ba sëñ Cheikh Fall jëmb jëlee liggéey bi teg ci loxoom ba bisub tey bii sëñ bi noppaluwut de waaye yéen taalibe yi kenn noppaluwut sëñ Abi bu Njaay li wax yaa ngi koy dégg amul benn yoon boo xam ne ndigal li teggiku na loolu nag moom la Cheikh Rafal jaayante woon ak sëñ Touba jox naa la sama dund ak sama dee loolu la Cheikh Rafal waxoon sëñ Touba mu nangul ko jox naa la sama yëngutu ak sama dal loolu la waxoon sëñ Touba mu nangul ko jox naa la sama man ak sama télé loolu la waxoon sëñ Touba mu nangul ko kon lépp lu nu am loolee ñeel na sëriñ Touba loolee lanu sëriñ bi dimbalee loolee lanu sëñ Touba dimbalee jaarale ko ci Cheikh Modou Mountakha jëwriñam ji yàlla na fi yàgg lool te wér ak si jëwriñam ji di sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenn yàlla na sama borom yàggal ko fi te wéral ko sëriñ bi di ko nangu ndigal la daloon sëñ Touba nga xam ne tolloon na si nattu bi foo xam ne fii bu séenee ab nattu day daw wutali ko waaye du ko nekk du ko moytu loolu ni noonu la sëriñ Amdi Fall mel si ndigalul Cheikh Modou Mountakha waxtu wu séenee ndigal rek day daw wuti ko gàttandu ko waaye ànd ko nag ak yéen kenn ku ne xam na ni fi mu jaar booba ak léegi te ngeen ànd ak moom bu sëriñ bi ne jàmbaar ngeen rek na ngeen xam ne lim leen wax lu wér la sëriñ bi nee na góor ngeen jàmbaar ngeen Omar Seck mosoo noppalu sëriñ bi mosulaa wax baat te laata baat kaddu gay àgg jógoo am pas-pasu nam ko bëgg nga defe ko ni amul benn waxtu boo xamante ni bii ba ki dem rek laa naan la sëriñ Saliou de déggoon naa mu wax ne ab murit du ma ko yërëm ci liggéeyal sëriñ Touba ndax moom xam na la sëriñ Touba dencal ka ko liggéeyal te mu nangul ko ko kon li ngeen di jëfal sëriñ bi su fekkoon ni sëriñ bi nangulu leen ko kon taxaw ngeen bu yàgg kon mennum xar sax mënu leen ko fee indi waaye waxtu wu leen sëriñ bi joxee ndigal bu ngeen jógee lépp day jàpp ni li nga wax ni ndigal li da leen a jëfloo waaye moom moo def lépp moo ne sa ginnaaw barki démb waa France dañ maa woo ne ma waxal nu sëriñ bi ne ko saal bi ñu doon tudde yàlla naar bi ko moom nangu na ko nee na dootuñu fi tudd yàlla kon dootuñu daje ñun Baye Falli France ne ma nañ na dugg si noppu sëriñ bi ma ñëw fii wax ko si kanamu sëriñ Cheikh ak sëriñ Gunda mu laajaat ma ko ma waxaat ko keroog ba ma ko waxee sa ngoon nga la leen naar bi woowaat ne leen nekk leen ba waxtu wu leen soobee yéenay seet waxtu wu leen soobee amatul contrat
indéterminé la waxtu wu leen soobee rek nekk leen kon sëriñ bi moo la taawul liggéey bii ñoom ñi nga àndal di ko jëf sëriñ bee leen taawul lépp moo leen ko téyel bu joxe doon tax a ñàkk kon amatuñ luñ joxe amatuñ dara daale sa liggéey Cees ba ak li ko jiitu lépp bi ngay dem Cees fii la sëñ bi toqee yebal la Cees si mbaar mii nga dem Cees def fa la nga fa def ba nga dellu see ak nëga ni amul benn bis ba si koor gi bi la sëriñ bi wax ne la demal sa liggéey Mbàkke bee nga féete fa terewul sab liggéey ngi doon ñëw fii saa su ne keroog bi la sëriñ bi jox ndigalul gàtt xar yii booba man mi sax am naa si ak jaaxle ndax xam la nga ne waaye bañ génnee am na kàddu yoo ma wax du ma si dara sëriñ bi lépp sëriñ bee li sëñ bi bëgg day am te noonu nga ko defee si diir bu gàtt li si suñ kanam lépp nag noonu lay demee nag lépp noonu lay demee ngërëm daal mënta weesu ngërëm cant mënta weesu ak cant xamal ni Omar yaag alali maam Cheikh Rafal ñi nga àndal di liggéey sëriñ bi sant na leen gërëm na leen bu ak genn cant doon doy kon ngeen dem toog tegale seen i tànk waaye li nu diggeeg sëñ bi mooy abada fileeg sunu ruu gi mi ngi fileeg ñi ngi noyyi loolu lañ diggeeg sëriñ bi kon góorgóorlu leen dox leen te dem rek la ma la waxoon léppay baax day gën a baax waaye du deltu ginnaaw mukk sëriñ bi nee mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di ñaanal waaw liggéey bi nag mi ngi sunu kanam ku yaakaar ni fii lay yem booy boo nga noppalu te dem teg aj say kooku fileeg sëriñ baa ngi fi ndigal li di bàyyi ko kër sëñ Touba di agsi te ndigal lu fi agsi sëriñ bi nee na ndigal lu agsi fii jóge kër sëñ Touba rek dana ko def ni ko sëñ Touba bëgg kon nag sëriñ bi nee na mi ngi sant mi ngi gërëm xam ngeen jotaay bi ni mu demee nag lenn xaju fi nag kon ñi ngi sant na ñëpp tàllal sëriñ bi ñaanal nu delluwaat si waar wi waaw wax leen amin waaw nun ñëpp danoo bëgg sunu aajo faju waaw na ñam aajo ju faju loo bëgg nu def amin Fall amin Fall amin raayoo leen waaw jërë ngeen jëf laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah